dafa soxal Sénégalais yu bëri mooy tey dañuy gis Sénégalais yu bëri surtout jeunes yu bëri dañoo am diplôme mais fu ñu dem déposé ji xam nga day compliqué si ñoom parce que ñu bëri souvent da ngay gis ñoo xamante ne dañuy am problème boo xamante ne dañu koy bëgg a faj léegi ku amoon problème moom léegi pour ñëw sees la nga fayal ko léegi ni muy demee. ku amoon problème am léegi pour ñu fajal ko léegi. waaw joni day dépendre lañ koy laaj mu am ko. xam nga tey nit ki munoo yor 100 francs di waxaale ginaar. doo jënd ginaar da ngay sonal borom ginaar gi rek. kon tey bu fekkee nit dafa ñëw am problème 100000 te mënuñoo jox 50000 mais mënuñu koo ñaanal 100000 ñaanu léegi def fi am naa fi sunguf yoo xamante ne da ngay fay xaalis bi mu laaj. daam ma yëkkati jox la ko léegi wala ngoon wallahi boo amul xaalis loo am tuddee ma ko man maa la ko wax parce que xam nga lu tax. tey bu ma yëkkatiwee exemple bi ma lay jox mooy saabu yi may defar ma yëkkati gi benn pot saabu tegal la ko. ma wax la ne la pot bi li ma ci dépensé naa ci 100000. nga ñëw ne ma baas damaa bëgg xam-xamu jooni te jooni bi mooy saabu bi. amoo 100000 nga yor 1000 francs naka laa la koy joxe duma la ko jox. kon su boobaa du mun a faju mais képp même beneen yi dañ koy wax xaalis mooy indi xaalis da ngay joxe xaalis ñu jox la xaalis boo joxee xaalis nag ñu jox la loo xamante ne xaalis nekku ci yóbbu ma fu la neex sinon demal fu la neex parce que foofu da nga xam ne dama laa triandé parce que damaa yaakaar ne nit moom boo joxee nit dara war na ci mun a gis boppam. ci yoon même bu fekkee sax ne da nga nit ki def laa fay 1000 francs nga defal ko war na ci am 3000 boog bu ci amul 5000. man noonu laa gisee wàllu jooni nit ki day def nga defal ko loolu moo fi man nag dama koy wax saa su ne te gars yi ñu baal ma appel yi bari nañ torop dañ may woo ci ay sacrifice man du ma def sacrifice email man du ma ko def pour ma leeral ko sénégalais yi du ma def luy jël bakkanu nit doxuma ci dégg ngeen kon beneen côté bi képp koo xamante ne soxla nga ñaanu alal te yor nga la nga mun a joxe boo ñëwee joxe ko ñun ñu jox la loo xamante ne dalay may alal te ay conséquences it yu métti du la ci fekk nit ñi nañ xam loolu man it dama koy wax saa su ne man du ma ñaanal ku dul liggéey ku amul liggéey ku amul xëy man mënuma laa ñaanal de ku amul xëy moom bu mu ñëw ci man il faut nga am xëy même bu fekkee da ngay jaay cigarette benn cigarette ci benn journée sax mun naa la ñaanal